de pexe jeex na waaye yow dafa naan sa pexe bi jeex mu ne xam nga la ngay def mu ne ko waaw mu ne ko nga nëgg gëmm te bul xitti nga jàpp ci sama ndig nga toog ci sama gannaaw fu ma teggee sama tànk rek teg fa sa tànk ñu ne nga kuy dox ci suuf ba jàll yàlla insaan ko waaw ci daraje ki nga xam ne nag ci orne ki nga xam ne moo gis loo gumba bi jógloo lafañ bi téye dex bi ba mu jaar ci kawam te labunu ñaata mburu nga amoon mu ne ko walaay dañu laa amoon ñu dem ba romb ay nag fekk xiif nañu yoon saa isa jàpp benn nag reen bi la di fees ñu lekk ba mu ne ko nag bul dama yàq ñu lekk ba suur yoon saa Muusaa dajale yàq yëpp sol ko ci mbuusu nag yi daal di koy laal ñu ko jubal ci ndigalal yàlla nag ñu jóg mu ne ko yow daa doy waar rek yow bis bu ne gën a doy waar mu ne ko waaw ci yàlla rek wala bu ne ci war na yàlla mi nga xam ne moo def yooyu yëpp ñaata mburu nga amoon ne ko wallaay benn rek laa amoon loolu nag doy waar ñu dem ba romb ay kéwél mu def noonu ñu dem nag ba àgg ci benn dëkk boo xam ne dañ leen a dalal ñu leen dalalee ñaari néeg fi am benn bi ca kaw la étage bi ci def ci suuf yow bi dal ca kaw Isa dal ci suuf ñu ko tëdd ba guddi yow dal di wàcc sàcc yetu Isa yi nga xam ne moom la daan laal rek mu sotti ku mel ne ko doon daal di leen xaar cëm la ba léegi nag day man ñëpp Isa moom bu jógee dana waaru waaye man nii man damay njabar bu soobee yàlla gumba bu ma fat nangam nga may jox lafa bu ma fat nangam nga may jox daal di jóg nag daal di daw dem nag ba dugg ci benn dëkk boo xam ne boobu dafa feebar boo xam ne kenn mënu koo faj waaye ana ko feebar wala nga bu ma wax leen ma ko ñu ne ko ñu ñëw kii kat boobu bi yow dafa feebar waaye kenn mënu koo faj mu ne ah man mën naa koo faj ñu ne ko ñu ko si biir faj yëpp nag te mënuñu ko daf leen a rey daf leen a farat bandar mu ne ah man ne dama koy faj bu mu gisee ma faj ko ay mbokk ne ko dañ ne boo ko mu ne ah waaye nañ dem na ko faj yóbbu ko ci buur bi mu daal ne ko kucc jógal ci ndigalal yàlla wéral ci ndigalal yàlla wéral ci ndigalal yàlla buur bi gën a feebar lu mu def rek buur bi gën a feebar ñu jàpp ko nag daal ñu koy yéegal nag ci fi ñu koy yeewee fi ñu koy daajee nag pour rey ko yoon ci yàlla Isa daal di agsi léegi yéen kii sama xarit la bu leen ko rey lu tax ngeen di ko rey ñu ne ko buur bi ku ne mën nga koo faj boo fajee te mënuloo ko rek daf lay rey mu ne nan dem daal di dem faj buur bi mu wér mu ne bàyyi leen ko bokk ci dégg nga ndax faj naa buur bi ñu bàyyi ko mu ne yëfoo waaw ci war na suñu borom mi nga xam ne moo wéral buur bi ak li ñu wér si lépp ñu ñaata buur nga amoon nag mu ne ko wallaay benn rek laa yoroon ñu dem ba àgg ci beneen dëkk naka ñu gis dëkk bi yoo xam ne dafa ràpp ba ñëpp dem kenn nekkatu fa fekk ñetti biri gi wurus moo fa nekk diis gën njaa ay gas nañ ba mu feeñ yahud bi gis wurus bi am ci jàmm Isa ne ko bàyyi ko kii way alkoo koy amee way alku ñooy amee ñoo ko moom mu ne ko ah man daal moo ko sax fara ñu jël ko fab mu gis gën sax ci suuf si mënu koo fab ne ko bàyyi ko ci tamit mënu dem kii ñu koy fab dañuy alku ñëw ba daal ànd ak Isa bugg la bàyyi Isa waaye xel naa ngi ci wurus bi sore duñu ñaari gaay agsi ñaari gaay bi ñu agsee daal di gis wurus bi ñu ne kay wurus bii daal loolu beneen waaye daal di agsi ñu lamb ko mu dëgër ñu ne nag benn waaye bi demal ci ndëkk ba boo demee nga jëndal moom ñam loolu lekk nga indi daawa yoo xam ne maanaam mbaam wala fas wala gëneel ñu sës ci or bi waa ji dem ba ci dëkk ba daal di wax man nguus bii bari ko bokk nii danga dama jënd ñam def ci tooke maanaam posen rek ñu ko nekkee de man ba moom or bi fekk ñoom ñaar fu mu dañee waa ji daal dafa bëgg a te nun noo ko fi jiitu bu ñëwee rek nañ ko rey waa ji daal di jënd yàppam def ci posen bi mu accès daal di daal koy rey bu ñu ko rey ba noppi daal di lekk ñoom itam yàpp yi daal di dee Isa ne ko waaw yahud bi newoon naa kii mooy alcool koy moom
mu ne ko dama bëgg nga may ma ci yow dina ko nga may ma ci rek yow dina ko may ma ci benn brique rek mu ne ko waaw ñoom de ñu dellu ba ci duuj yi mu ne man léegi ñu ne def léegi man benn yow benn bi ci def ka lekkoon yeneen mburu ñetteel mburu mu ne ko man ma lekkoon benn mburu koy ji laa lekkoon benn mburu mu ne ko nag fab ko yàlla bu la si yàlla defal barke yow de daal di buddi briguère ñu buddee briguère mu ko attan ñu ñëpp dee nañu mu bëgg ko sëf ci mbaam mi nga xam ne moom la waa ji indi woon daal di dee ci diggante bi loolu ñu xam daal di sotti waaw léegi ñu kon ñu dem ci laaj yi ne nga dem ci laaj yi laaj yi mën na ñëw laaj yi ñëw bari na doom affaire bi dafa bari xaajul sax ñu ci rek nan dem ci laaj yi Isa waar yahud bi boo yahud ba daataan de wan ko ne adduna ñii lay def ñu ko bëgg jox ko seen lépp mooy duñ ci njëriñ dañ nga am solo te dana leen alak yahud moom misaal borom junni mbubb la yoo xam junni kiiraay yoo xam ne moo dox diggante ma boromam ndax di dox diggante ma boromam mooy li gën a rëy mooy li gën a diis mooy li gën a mën a yàqal nit mooy bëgg alal te mooy bëgg adduna alal dafa sax ci roo ci la ñuy xamee ku gëm ak ku gëmul alal ci xol la sax ngëm ci xol la sax ci la suñu borom di nattoo jaam bi sidna Abubakar ak sidna Umar radiyallahu taala anhuma ci xare Tabuk jamono ji tàng trop ñàkk gi metti muy jamono boo xam ne kenn amul dara bërëb ba sori yoon wi ñagas ay montagne te yéeg ak a wàcc ak ay daj yu ñaw amuñu ay warwaay yu doy amuñu yóbbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waajal leen lël bi lël mooy armée waajal leen lël bi kenn ku nekk dee fab la nga mën ci sa alal indi def ko ci yàlla sidna Abubakar indee la mu indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi sa njaboot mu ne ko yàlla ak yonent bi maanaam rek lépp la indi kon bàyyi leen fa dara nee na lu dul yàlla ak yonent bi sidna Umar moom indee ñu ko laaj loo fa bàyyi mu ne ko lu toll nii mu ne ko noonu seen jëf yi demee noonu ngeen tollante ñun nag sidna Umar radiyallahu taala anhu sidna Jibril wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ma fi toogoon nga wax ngeen ne Umar ba dama xamul ba saa taxaw la wala ba fajar du jeex waaye nag Umar ci boppam benn yiw la rek ci yiw Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu te loolu lépp lu ko waral gis nga waqara fi sadrihi moo di ngëm ba xol bi sooy ngëm boo xam ne ndax ngëm gi day wax kenn xamul xam lay ni ndax sidna Ali radiyallahu anhu nee na bu ñu wuññi woon kiiraay yëpp di dox suñu diggante suñu borom bu tax sama ngëm gi mën a dolli maanaam àggal fa mën a yem kon nan la sidna Abu Bakar gën a ñëpp kon fa mu yem yow na xiyam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sidna Umar gannaaw koo xam ne fii sa càmmoñ nga jëlee sa téere te dañuy sànni sa téere ci sa gannaaw ñu poqati sa loxo càmmoñ bi ci mbagg mi saxal ko ci sa digg gannaaw nga jàpp téere bi xëcc ku jàpp sa téere càmmoñ yaay aji texe bi ku jàpp sa téere ndeyjoor yaa gën a texe ku njëkk a jàpp sa téere yaa gën a texe ñu ne sidna Umar mooy njëkk a jàpp téere ci ndeyjooram bu ko jàppee ba noppi ñu ne Anas ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Ibrahima boobu sidna Abubakar mu ne Abubakar dem na àjjana bu yëpp
xam ne daal xol ci la lépp ne moo am solo xol bu teg ci yàlla ndax ku jommi nit benn rek lay jommi ku yàlla jommal dara dootu la jommal boo jommee ci yàlla da ngay lap ci yërmande yàlla yërmande yàlla nag alquran dafa ne fanzur ila asri rahmatillahi tafrihi al-ardu ba'da mawtiha mu misaal jeexiiti yërmande suñu borom nga gis suuf si bu nooree ni mu war a comme jaune ñax mi jaune lépp way so nga gis bu ndox laalee suuf bu tawee taw bu bari rek balay am semaine waxuma ñax mi ak garab yi waaye soccant yi picc yi melentaan yi lépp luy dund rek nga gis ne ndox jeexiti yërmande suñu borom la tabaraka wa taala safara jeexiti merum suñu borom la waaye suñu borom tabaraka wa taala dafa ne sabaqat rahmati ghadabi sama yërmande jiitu na sama mer maanaam yërmande moo ëpp doole mer yërmande nag li koy xëcc mooy xol bu ragal yàlla moo tax ñu ne bu keroog yomal xiyaama bu ñuy jéggi siraat xam nga ne dafa tiim safara da ngay gis aji gëm joo xam ne siraat daf naan ko gaawal sa leeri xar kanam yi mu ngi fay sama safara wi ndax lu tax yërmande suñu borom di nekk ci moom ndax xolam bi nga xam ne ragal yàlla ci nekk ba fees te ragal yàlla day xëcc yërmande suñu borom te yërmande suñu borom lu mu dugg daf koy nëtëxal naatal ko neexal ko def ci ak mat ak bànneex meram suñu borom lu mu dugg musiba naaru laahi la ñu li ko misaal mooy safara waaye fu ko ndox fekk fay ko yàlla suñu borom bokk na ci yërmandeem kon royukaay bu mag bi nga xam ne waaye ci seen bi laa bëgg a laaj waaye mën na dikk ci laaj yi mën na dikk ci laaj yi conférence bi dafa guddi te guddi la beneen yoon bi ma dellusee moom conférence boppam la Sëñ Tuubaa rek conférence boppam la laaj leen ci waaw 3 jours def na am na mënuñoo laaj lool